bismillahi wa ala millati rasuli man hayy xadim sidna jazbul qulub muqaddamatul amdah ñoom ñaar dañuy ñaar fukki lettre ak ñaar 22 lettres la xam nga 22 mooy Mbàkke li muy symboliser mooy victoire biir ak biti moo tax ku tedd ki xirtal ma ci ñaar yi jazbul qulub muqaddamatul amdah ba leen additionné mu jox la 22 jox la Mbàkke ñi ko jàng ñëpp xam nañ ni ci yàlla ak yonent bi rek lay wax ak alquran ci ñaari téere yi mu mel ni ñaari téere yi fii ba septembre bi jeex te nañu ciy settantal di ko baaxee ñëpp leer gi ci nekk ci façon wu borom ki ko def aw definam ak bi mu ko defee ba noppi li ñu ëmb ci yërmande ak leer nuuru ak nuur wa rahma loolu mooy leer ak yërmande ak miséricorde ak man mii koy décortiquer tey jéggulu waxin wi di ko jéggulu waxin wi ni ma ciy baaxee ndaw ñi ak ñëpp dal ci sama façon manit ihsanan moo tax ma koy liifuntu jazbul qulub la muqaddamatul amdah muy 22 di Mbàkke di victoire ci biir di victoire ci biti nga xam ne bu ma ci noppee ku tedd ki daf may jox ndam ci biir jox ma ndam ci biti su ma noppee ci ñaari téere yi loolu jàppal li ma la wax sidna jimun zalun ba alifun lam xaafun lamun waawun ba min xaaf der min alif taha tombey alif lam alif mim de alif habulum ku jazbul qulub muqaddamatul amdah jimun zalun ba alifun lamun xaafun lamun waawun ba mimun xaafun daalun mimun alifun taa'un alifun laamun alifun mimun daalun alifun daalun alifun haa muqaddamatul amdah fi madaaya al-miftaah jazbul qulub ila allamil ghuyub l'attirance des cœurs vers le connaisseur des mystères. L'attirance des cœurs vers le connaisseur des mystères. Dalo alayhi salaatu wa salaam la bëgg a wax yonent bi alayhi salaatu wa salaam nga xam ne yàlla daf ko xam lu nëbb waaye boo demee ca Ixfini moom it di nga fa dégg mu ni yàlla allamtanil ghayba hatta surtout muntabahan antal alimu lazi allamta yàllahu tudde ne kii le connaisseur des mystères waaye dégg nga la mu wax foofu boppam moom it kon la koy yor rek la ko jox l'attirance des cœurs vers le connaisseur des mystères bismillahi rahmani rahim والحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم مصليا على كريم خاد الورى للمنهم أشكر ذا العرش المجيد شكرا يلاقيه مزيد مسلما على الوحيد بكلكلي وكلمي jàng ko de ñetti bayit yu njëkk yi au nom de Dieu le clément le miséricordieux gloire à la vérité traduction bi Omar bu doon man may traduire duma wax gloire louange laay wax ndax alhamdu la wax waaw ñu firee ko gloire à la vérité louange à la vérité bi fii yàlla la waxal gloire à la vérité manifeste Dieu la bëgg a wax lui dont la ponibilité en ma faveur est certaine par le livre évident alal kitab al-mustabin la bëgg a wax foofu le Coran et même que par l'ensemble des bienfaits mu soog a ñëw fii nag dal ni je loue moo tax alhamdu bale ak ahmadu bi waaye ahmadu bi ak alhamdu bee ñoo bokk lu ñuy firi waaye mën na koo firee gloire mën na koo firee louange fii daf ni je loue mon Seigneur incommensurable
d'une louange surabondante et sans fin, en priant sur le noble qui a dirigé la créature vers celui qui accorde les bienfaits. Je rends grâce au maître du trône glorieux d'une reconnaissance et implique l'augmentation des bienfaits en adressant le salut à celui qui est unique par mon cœur et mes paroles. Musalliman alal wahidi bi kalkali wa kalimi, moi par mon cœur et mes paroles. Je lui témoigne gratitude car il m'a particularisé par le service de l'effaceur sublime, en lui rendant service manifestement, lui qui a brisé mon carcan. C'est à lui que s'adressent mes propos, appelant à ce qui fut son vœu. Il m'a octroyé ce que je désirais en provision pour la demeure honorable. Ô toi notre Seigneur, ô toi notre Seigneur, ô toi notre Seigneur, ô toi notre Seigneur. Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Rabbana, Ya Rabbana, shkur sahyana bil muntaqal muhtaram. Maanaam yow borom fajar, yow borom tisbaar, yow borom takkusaan, yow borom timis, yow borom gee, ndax juróomi Ya Rabbana la wax. Ô toi notre Seigneur, ô notre Seigneur, ô notre Seigneur. Jarul ô toi sax, ô notre Seigneur, ô notre Seigneur, ô notre Seigneur. 5 fois. Notre Seigneur accepte notre action par la grâce du sélectionné qui est le vénérable. Alayhi salatu wa salam, la bëgg wax. Chaque année, au moment de mon éloge, je sollicite la prière et le salut de celui qui honore en faveur de l'élu le plus pur. Shakartuhu إذ قصني بقدمة ما حسني ذا قدمة في العلن له وفك ولمي لو قتابي داعية بما يحب ماضية وخاد لأرادية زادا لدار الكرم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اشكر سعينا بالمنطقة المحترم للمصطفى الذي ترام له صلاة وسلام مع امتداه كل عام رمت من المكرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.